wax maanaam fii ci Sénégal ñun lu dul mandat bi kat wala élection yi di ñëw ci anam gii lay amee loolu nag Macky Sall mënu koo wax tant que xamul fa mbirum Ousmane Sonko. il faut mu xam ba xam danañ àtte Sonko suñ ko àttee yan maanaam buñ ko jugé rek moom dana xam ne kii kat dana def appel bu defee appel nii lañ koy jaarale kon du bokk ci élection yi kon man dinaa mën a wax ne du ma bokk. wala kat bu fekkente ne àtte bi mënut a nekk dina bokk. su fekkee Sonko day bokk tamit kon man dinaa mën a wax ne dinaa bokk wala bokk dañuy ànd dee maa ngi moom wala dañuy ànd dund maanaam moom question yi mu am ak seen maanaam gouverneur bi Sénégal Macky Sall di gouverneur Sénégal tey. maanaam ci àtte Ousmane Sonko bi la ko tënk tey. loolu nag jàpp naa ne moo tax sax ñu renvoyé àtte bi ñu yóbbu ko ci 15 jours te ñoom xooluñu ba xam nu mu tuddati certificat de kii bi ko kii defal. médical certificat médical bi ko médecin bi defal. waa léegi bu fekkee 20 jours la nag ñoom ñu jël àtte bi yóbbuwaat ko ci 15 jours yi bu fekkee certificat médical bi mu am ci 20 jours la kon en tout cas àtte boobu du mën a nekkati. voilà léegi daal li may tëjee rek mooy affaire civile lañ wax. dañ ne maanaam benn simple. citoyen bu ñuy wax Mame Mbaye Niang moo jóg pour taqal deram ci affaire Prodac waaw bu ma waxee taqal deram nag mooy. seetalul deram day taqal deram maanaam histoire Sénégal moom léegi dafa ànd ak ay images ak histoire ak ay lépp ci wane ne Mame Mbaye Niang dafa sàccoon 29 milliards ba noppi daal di porte plainte sàcc biy porte plainte nag loolu moom day des ci histoire yaakaar naa bi ñuy porte plainte fi coowul Prodac yemoon tey da koo weesu. daf ko weesu àdduna bi yépp léegi xam nañ. ne maanaam dañoo am problème mu sàcc 29 milliards ñu ngi ko doon wax te loolu àdduna dootu ko fàtteeti parce que image yi mu àndal. kon bu ñëwee pour taqal deram mënoon nañ koo bàyyi rek mu taqal deram waaye tey Mame Mbaye Niang mu ngi profité moom ne day setal deram mais génnal Ndakaaru tey nga xool man léegi laa romb AMC maa ngi gis ñuy kërti di daw di dugal seen oto yi ci suuf parce que Mame Mbaye Niang mooy setal deram Grand Yoff boo demee kenn jaayut. Mame Mbaye Niang mooy setal deram ñu ngi lakk Auchan yi Mame Mbaye Niang mooy setal deram ñu ngi lakk station yi. lakk nañ fi lu ne parce que Mame Mbaye Niang mooy setal deram léegi loolu bu Mame Mbaye Niang setalee deram léegi lan la mën a kët coûté réew mi ak lan la ko mën a yàqal. mooy ñii dañ leen a dénk réew mi xoolatuñu intérêt wu réew mi ñoom dañuy xool seen intérêt politique même bu fekkee dafa am ñu ciy dee même bu fekkee dafa am alal yu ciy yàqu. ñoom seen intérêt politique mooy. nañ jéem a daan Ousmane Sonko suñ ko jéemee daan. balaa élection yooyu boo fi defee appel ñu dem cour cassation bu ko defee du mën a bokk ci élection yi mais loolu nag. ñaar rek laa ci gis tey. benn bu njëkk bi mooy ñoom xamuñ droit mooy waxoon naa Macky Sall yàlla da ko def bu nekk nit ko xamul culture générale mooy moom lu dul politique xamu ko te doo mës a gis Macky Sall di wax ci lu dul politique. jàng na am na ay diplôme de. ay xeer la jàng xeer yi waaw xeer yi la jàng xeer wi aw xeer la xam léegi mais yow doo mës a gis ak nit kuy wax ci Sénégal ba ne comme ni ko Macky Sall waxee da nga dégg ñu naan comme ni ko Cheikh Anta waxee woon comme ni ko Mamadou Dia waxee comme ni ko Senghor waxee mais comme ni ko Macky Sall waxee doo ko dégg. parce que moom ay affaire politique lay wax. te bu ciy wax terre à terre la ciy wax. léegi nag loolu daf leen a may ñoom xamuñu calendrier sax dafa mel ne xamuñu dara ci droit. parce que même tey bu fekkoon dañu àtte Ousmane Sonko ñu def délibération bi le 16 avril par exemple. Sonko am na droit toog ba le 15 mai mu dem def appel. juillet ak août kooku vacances la ci justice bi kenn du àtte septembre bu ñu tijjiwaatee diggante octobre ak novembre mënuñu fee def ñaari àtte consent ba définitif dossier bi même bu ñu àtte woon tey du teree Ousmane Sonko nekk candidat. ñoom xamuñ loolu te ñu ngi ciy taal Sénégal ñu ngi sonal seen bopp di sonal nit ñi te mënuñoo teree Ousmane Sonko nekk candidat. beneen bi ma ci gisaat tey. mooy li waa Pastef wane tey bi ñu arrêté Ousmane Sonko ne dañ koy yóbbu par force. depuis booba ak léegi. kenn ku nekk nekkoo ci jàmm. loolu xam nañ ko léegi nag ku mën a bloqué dëkk bi nii ci benn 6 heures de temps. defe naa ne kooku ku organiser ay élection te ne bokkoo ci bu la neexee élection du am loolu moom preuve à l'appui. kon donc moom liy jàmmi Sénégal mooy jéem a teg affaire yi ñu def ci suuf te dem ak Ousmane Sonko ci urne yi bu ñu ko mënee gañee ñu gañe ko bu leen gañee ñu dem muñ te tam toog xam ne loolu la yàlla dogal loolu la Sénégalais yi bëgg.